aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde gore jam fo heewi e dow golle bonde en dam boni ndare tuna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maa ngi nuyu képp ka nga xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi ma lay ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bu la yàlla dénkee loo mën a dimbalee soxna si na nga ko def te yàlla rek tax bu la yàlla dénkul loo ko dimbalee te nga yor kàllaama gu sell ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ko baa nga ñaanal képp koo xamante ni fas na yéene jàppale soxna si maa ngi fii ci ginnaaw Malicounda ci benn dëkk bu ñuy wax Daaru nekk ci Mbuur soxna si nga xamante ni moom laa toogal boo leen xoolee li ko dal ngeen xam ni lu metti la ñu yëkkati kàddu gi jébbal ko tey ñaan ci yàlla képp ku nar a jàppale soxna si yal na la yàlla suñu borom teral àdduna ak alaaxira képp koo xamante ne nar nga partager vidéo bi ba ay jaami yàlla mën a dimbali soxna si yal na la yàlla fay àdduna ak alaaxira soxna si na nga def maa ngi fi noo tudd Ndagwaad Ndagwaad lu la dal comme ça tànk yi du woon feebar de ba amee doom ba pare la benn affaire la woon benn paquet moom la woon benn paquet waaw paquetu lan comme ça affaire boobu noonu lu xonq la noonu li ñuy lu xonq lan la comme affaire bu xonq noonu li ñuy liyee comme boo demee woon nag li ngay raxasoo waaw waaw saar boobu la nan la nekkee genre boobu bi ma jógee ci affaire boobu la ma dal bi nga jógee ci affaire ba da nga doon am doom de bi ma amee doom ba pare la bi nga amee doom ba pare waaw ci la lan dal ci la ma problème boobu dal ban para tànk yi dal ah da ngaa am doom ba pare tànk yi ci la dal waaw daaw la doon nga dox avant tànk yi di la dal doon nga dox waaw doon naa dox bi ma amee doom ba pare la ma dal bi nga amee doom ba pare la doon naa dox yor lu ma ñetti weer sax ba ñeent boobu am naa doom ba am lu ma ñetti weer ba yóotu ñeent ci dama affaire problème bi doo ko jàppe may jéggi rek daal di sukk daal di groupe sukk dama jéggi benn tànk bi rek bi ci des di ñëw ci laa sukkee miiru ma defuma dara ci la tànk yi bañ waaw ci la tànk yi bañ nag ba tey sa doom boobu anamu doom ba mu ngi ci kër papaam ana papaam papaam mu ngi fa yéen a ngi sëy ba léegi ban ñeenti at am naa ko fii ndax li ma ëmboon dama ëmboon ñëw fi yéen a ngi sëy ba léegi gëñ papaam dafay ñëw ka dem de sa borom kër la ba léegi wala waaw waaye li ma mënut a dox a tax li nga mënut a dox a tax waaye dafay ñëw dafiy ñëw waaw léegi lan mooy li nga xamante ni moom nga bëgg ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan ñu dimbalee la ko te yàlla tax pour bëgg a dox rek ci yàlla xam ngeen ni lii nekk na lu metti lool ba ci kanamu yàlla doon am doom yàlla sama borom jaarale ci merit wi yéeg muy mer di saaga ameew naqar lool te moo ne ku am doom danga war a am bànneex merit bi yéeg na yóbbaale na xelam waaye li ci gën a metti mooy téye na ay tànkam mënta dox dem mënta dox dikk su bëggee dem ci buntu kër gi day direeku lu tollook 2 waxtu balaa moo àgg ci buntu kër gi yow mi nga xamante ni sëy nga lu yàgg amoo doom xoolal ci yaay ji nga xam ne lii ko dal doon am doom ci la ko yàlla sama borom jaarale lan moo war a doon seen taxawaay ci moom
mooy dimbali ko te yàlla rekk tax te xam ni kii de lépp lu ko waay defal mérito na ko. yaay ju tiim ak njabootam mënuta dem mënuta dikk lu muy def danu ko koy defal kay leen ngeen jàppale ko te yàlla rekk tax bu ci kenn xeeb dara bu kenn yéem nanu ko jàppale. maa ngi leen di nuyu man de maa yaayam ba mu nekkee ci weeram nag lañ ko fi indi ma yor ko léegi ñu yóbbu ko Grand Mbour ñu ni amul deret delloo si ko jabaram ji leen woo nii moo ko may deret ban jóge fa ñu ñëw fii teguñu cay fan mu matu ma yóbbu ko Grand Mbour ba mu am doom ñu indiwaat ko fii ba nga xam ni guddi gi nga xam ne bu bët setee ci lañ ko war a tuddal daal li ko dal ci la ko dal waaw léegi muy diri tànk yi mënut a dox bu baax di wax bopp bi day métti ñu di ko ci ñaanal ma yóbbu ko ñuy mocc ak di def ay yëf ba mujj mu wàcc waaw daal di jàpp ndigg li ak tànk yi mënatul a dox fu ne ma yóbbu ko fa fu ne gisuma fenn foo xam ne nee nañ ma fii day faj te yóbbuwuma ko fa moom mii amul du dara lu ma dese ba barki démb ab sëriñ ñëw na fii la ma yóbbul mun du ma ko wax ak yàlla ak moom rek noo ko xam waaw ma yor ko fii ma delloowaat ko Grand Mbour ba ma nemee ñu ni ma danga ko yóbbu ci clinique bu ñuy wax Cissé ma yóbbu ko ca mu ni ma danga ko yóbbu fee nu tuddati Mermoz ma ni ko xanaa ma dem lijjanteeti rek ma ñëw fii waaw di lijjanti fa ñu koy lijjantee papaam gaañu may muuru xam nga kooku dootu mën a dem fenn waaw loolu la moo yor tànkam yi nag ba naga ni aw ma kenn ku ma ci dimbali pour ma man koo yóbbu foofu wala ma woote ndimbal ma waral ma woote sama ndimbal lii bëgg ku ma dimbali ci moom pour mu mën a dox waaw ndax sonn naa lool ñaata at war naa am ñetti at waaw ndax doom jim ci juróon ma nga ca papaam fer na moo ki toogoon fii ñoo maase waaw waaw am na ñeent ñu góor waaw déedéet musa am bu jigéen waaw ka jàmba sax ni ma yaay danga maa war a yóbbu ca sama doom ya bu ma demee ñu yor ma man ko boo demee kan moo lay yor man maa la mën a yor ndax yow mënuloo sa bopp dara gis nga ki muy sawe noonu gis nga ko noonu bidoo boobu moom laay def bu kii yee ma jox ko mu saw ci waaw noonu laa jàppoo mënu maa dem fenn maa ngi toog du xew ma dem du fenn ma dem wóor na ñëpp waaw mënu maa dem fenn ndax moom mi waaw ñi may seetaan nag dama bëgg ñu jàppale ma ngir yàlla waaw ndax sonn naa lool ku ma jàppale nag ma jël waaw. ñaata at nga am. ay ñaar fukki at ak juróom-ñett yooyu. ñaar fukki at ak juróom-ñett ba fukki at ak lum ci mënti doon way juróom mi ngi ni toog dana yëkkati ay kàddu ak loo leen ci mënti dégg rek mooy moom li ko dal metti na ba ci kanamu yàlla li ko jox dégg ngeen ko dafa am tout tànk fi tawat bi fa la jaare tànk yi daal di bañ waaye ci biir tànk yooyu bañ avant tànk yi di bañ am na beneen feebar boo xamante ni moo ko yóbbu wax dëgg yàlla xaw a sax wëlbati li nga xamante ni moom moo di xelam ndax soo déggee ay kàddoom di nga xam ni xel mi lépp ñëwul am na loo xamante ni moo ci manqué waaye li manqueel xel mi mooy xool bi muy xool ay tànkam mu daan dem te dematul daan dox te doxatul daan seeti ay xaritam te defatu ko daan seeti ay doomam te defatu ko waaye borom këram li tax mu bàyyi ko ci kër gi nee na mooy li tax ay tànkam bañ kay leen ñu soutenir ko jàppale ko te yàlla rek tax yëkkati kàddu gi jébbal ko yaayam du jiitu loolu tey suñu la jàppalee tey ba nga dox ndax wax nañ la mën ngaa doxaat. kar na man boor de yàlla daal la mu ko yàlla daal la yàlla daal la wax dëgg yàlla nangu na ndogalu yàlla gi yàlla sama borom wàcce ci li nga xamante ni mooy kawam yàlla rek ko mën a teggi yàlla na ko gaaw teggi waaye soxla nañ ci lu mu gën a gaaw en urgence képp ku ko mën a jàppale ci li nga xamante ni moo di fauteuil roulant te yàlla rek tax ku ko am
mbaa nga am njëgu fauteuil roulant nga jàppale ko ndax wax dëgg fa yàlla su amee chaise bu muy toog ñu koy mën a sax puus muy génn ci mbedd mi wax dëgg yàlla dina am lu ko gënal waaye xool ngeen ni nga xamante ne noonu lay direeku bi daanaka mën naa wax ni 10 minutes sur place balaa muy déplacé wu dana nekk lu gën a metti kon képp ku ko jàppale moom waajur wii toog ba mu am fauteuil roulant ba mu mën di déplacé wu lépp loo bëgg sa lépp lu taxawoon yàlla na ko yàlla sa borom déplacé ba dootul taxawati ilaa yawmi diin